am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko oh papi man dama yaakaar ne yow sa xel mi parfois du fi nekk parfois da nga war di génn di xool ville bi léegi Sénégal dafa neex de. Junior yow xam nga ne man aw ma xarit ah man xam nga ni su ma liggéeyul dew ma fenn sama kër laay toog xanaa comme ni nga def tey ñëw kër ga sonal ma witt ba génn ma lu weesu loolu du ma dem fenn sama kër laay toog nekk ci sama bopp. dafa baax nag moo tax nag tey dama doon lu ma mën a def danaa la génnee su ko defee nga gën a xool nag ville bi. si moo taxit parce que fii. yaa ngi gis nii lépp xam naa ne lu bees la quoi gëj naa génn trop franchement. non léegi Sénégal léegi dafa neex de man léegi dama topp ay réew maa yooyu noonu de. moo taxit temps yi moom macha allah. waaw fan yii moom dañuy del de ah sant yàlla rek. waaw dee na te bu ma la laajte rek ñu ne yaa ngi ci néeg bi. waaw gis nga ko ne man na ci kaw rek laay nekk. te doo génn nag. defuma dara na fee yor liggéeyu kër gi di. moo tax man daal sangu tëdd laay def xanaa ma am course yu may doxi génn dox ko dikkaat. sangu tëdd def sa lu jongo ma def say oyof mi li tëddaale moom. jëm mag rek te sama yaram neexat. sama bàjjan maa ko bëgg de. wala moo tax yenn si woo. damaa génnoon. rek ni naa fi jaar rek fooxal ma delluwaat. bul wax loolu tey damaa ñëw indi la nouvelle de. nouvelle. kaa la mën nag. bàjjan. loo may bëgg a kaa. lu neex. gaawal. ma ñaanu nga yaa dund ba maye sa taaw bi. waaw loolu de laa doon ñaan yàlla. jeex na sama waa ji daal moo di ko waxtaan ak man neen dafa bëgg ñëw waxtaan si. neen ma rek nag ma daal di koy seyal nag. loolu de dina mel ne lëmbalu vampire ci kaw suuf. jaar ci say tànk. xam naa bu yàlla nee waaw rek. léppay changé. dëgg la incha allah lépp dina changé. mais papi am na sama benn xarit kooku moom sama xaritu lépp la. dëgg la sama xaritu xol la. mais booy bi dafa am talent. ah bon. yee booy bi toj na fépp Sénégal ñëpp ko xam mais booy bi damaa bëgg man nga jàppaleel ma ko xam naa ni sax yow yaa ngi liggéey mécanicien mais man xam naa ni yow moom carrément yow wàllum yeneen kii yeeg yooyu noonu koo si jàppale day jàll. lépp lu nit di def rek faaw nga sëf ma ko. non papi man soxoruma de yow yàlla yow dafa am yow lu mu la may yow loo xam ne yow tey jii man gëm naa ne yow koo teg loxo mu dem. waaw loolu yàlla def na ko. kooku dim xaa posi sax lu tudd. ah d'accord mooy la fois parce que am na benn way bu ma gis nga def ko sa statut. waaw waaw. am na talent mën naa way. booy bi dafa xew. te boo ko waxee daal man damaa xew man loolu ma gën a neex man ci booy bi. gëm naa ne ku ko teg loxo mu dem. ku ko teg loxo dem même bu dul man sax am na ñoo xamante ni samay xarit lan te gëm naa ne buñ ko jàppalee ci musique mën na am lu bari. parce que am na talent te ni ma ko gisee noonu xam naa ne amul benn problème. xam nga nit moom boo nekkee Baye Fall rek neex a defal quoi. waaw dee na te yow moom gaa sa xam-xam bi dama bëgg nga génnee ko papi bàyyil dina bëtu papi génn nga wane sa bopp. torop. waaw kookan la noonu. sama waa ji David. David kuy David. ki ma nekkal. bàjjan ki ma doon wax téléphone. mbaadu mooy sa koy juuti ci oto yi. jay naba ne woon naa la jigéen day rëy bët nga xam bu baax fi nga bokk nag yow nee naa la si juróom-ñaari maam yëpp ay garndi la kon looy def war nga koo xool yéen ba amoo ci kenn koy wàcc ku dul koy raxas ay oto ak di réparer ay oto jare ba est-ce que taxaw nga ci seetu yow ci kaw ba ci suuf nga xool sa bopp ba xam yaay kat. nan laa mel ni ñeneen ñi mel bàjjan. jay na ba mel nga noo war a mel damaa bëgg nag bul fàtte ni lu nekk yow rek maa ko ci def ba sëba jotee takkal naa la sëba ba or jotee takkal naa la or ba jasineer jotee solo naa la jasineer fii ko fi gënul gënul ah
waaye daa jot nag ma wàcceel la ko nag bàjjan dafa jot di. mécanicien bi moo ma koy wàccee. waaw bàjjan lan mooy mécanicien xanaa du liggéey comme yeneen liggéey yi nag bàyyi leen seen yi ngeen di def ku dikk ngeen xeebal ko ku am waayam ngeen xeebal ko bàyyi leen seen yi ngeen def sama xol bi ci mécanicien bi la. kon nag andi leen ngeen di réparer seen i weñ ak di tôlier seen i oto. comme noonu nga ko gisee jàppale def tol ma mënee bu duggee ci suuf oto ma dugg ci suuf oto. yow Junior li ma la doon wax ci affaire de boutique bi foo ci toll. yee samay location sax nag boobu ba léegi man maa ngi bëggoon na ñëw sa kër wala ma woo la ñu am fu ñu tase mais tey instant yi nii comme que réew mi ñu nekk wóorul rawatina tamit monde bi sax laa wax naa la ko wax man ma teel la ko wax su ko defee sax nga xam ni après man mu wàcc naa quoi. dëgg la yaa ngi comprendre loolu noonu instant yi fi nekk nii mooy li ma la doon wax rek paa bi bàyyi naa fi benn kër goo xam ni sama tur man moo ci nekkoon quoi yaa ngi comprendre. d'accord mais déjà loolu noonu man su ma ko jaayee man gëm naa ni man bigit boobu noonu danañ ko mën a wut ba wut si sax leneen. ok parce que bu fekkee ni jaay nga kër gi yaakaar nga ni diñ ci mën a am 2 millions 3 millions. dana ko ëpp sax dana ko ëpp ndax kër gi yaatu na yaatu goo xam ne tey jii moom ñi ko bëgg sax bari na. ok ok léegi xam nga nu ñu def bu fekkee ni sama yaakaar à peu près dina mat 2 millions 3 millions li ma yor mu néew mu bari damay wax courtier bi su ma waxee courtier bi dinañu benn wutal shop boo xamante ni si tey fi muy nekk dina place te dina mën a am lu bëree bëri mais nag bu loolu amee Junior nga bàyyi xel que ni nekkatoo xale magum jëmm nga li tax nekkatoo xale magum jëmm nga mooy yaa ma ko wax la fois passée yaa ni ma da ngaa perte yaay perte papa te gis nga ñaar yooyu noonu bu ko nit perte rek pour man perte na li ëpp ci moom kon tey ñaar yooyu noonu boo ko perte nga am looy jublu surtout nga nekk xale jël sa xaalis am foo xamante ni dama ko bëgg a dugal Junior nga la bu loolu sottee na nga jël sa bopp bi xam ne léegi nekkatoo xale mag nga xool bu baax fan ngay teg sa tànk xool bu baax ñan ngay àndal parce que am na yenn nan laa ko mën a expliquer am na yenn fréquentation xamante ni booy ànd ak ñoom tey duñ la dugal ci lu baax rawatina nag lii nga bëgg a jublu bi ma la laajee loo bëgg daga ni ma shop nga bëgg te ku ne xam na ni shop boo xamante ni si tey da nga koy jaay ay yére mën nay nekk yére jigéen mën nay jaay yére góor fréquentation bi loolu soo bëgg nga jël ci mi fi yow bu baax a baax a baax a baax a baax a baax da nga xam ne lii nag sa alal la nekkatul loo xamante ni si genre da ngay ñëw di ko foowee ku ñëw nga jox ma dem nga lii li ma lay ñaan Junior ngalla bu loolu sottee da nga xam ne mag nga te sa magum boppam loolu rek laa lay ñaan. te moom sax nee na dina ma jox 800000 te du bokk ak su ma tëddee lu mu may jox. dégguma li nga. nee na dina ma jox 800000 premier cadeau te du bokk ak li nga xam ne su ma tëddee moom la may may xam nga ne loolu tamit jàmbaar la. 800000 ci jamono jii nga xam ni boo ci defee entraînement de jeune fille mu ne pëng moom ngay demoo. su ma ci defee la. entraînement de jeune fille mu jeex ngay demoo. ma wax nag mu naan nee na su ma tëddee ba noppi dana ma dooli waaye jëy naa yow kañ leen la jaay bay dese ay bor mbete ku nekk marché muusante bu la neexee. bàjjan kon dangaa xeeb nii li ma war a jox nii. torop. bàjjan 800000 maye nañ fi nit te joxuñu ko dara. dëgg la maye bokkoo ci. te bàjjan bu ñëwoon daf may takk te du ma jox dara tamit damay dem sëyal ko parce que dama koo bëgg. kon baax na. sama David mi dama koo bëgg bàyyi leen maag moom. kon baax na. ku fi nit indi ngeen xeebal ko ko. ba nu yegg ci. waaw baax na. d'accord woon ci sëy. mukk néew mukke ci kaw suuf may dund sëy bi du am. est-ce que xam nga leen nga nangoo nga ñàkk a nangu man David laa bëgg de. waa jar woon ngay ñëw ci man kon. dama doon yëgal seen. kon baax na. dama rek sa 800000 yooyu nga xam ni entraînement de jeune fille boo ko ci nee càpp mu jeex ngay balbal lu naan ma ay 800000 nga pesa sa bopp nga xam ni nga toll moo wax nag mu naan nee na su ma tëddee dina ma dolli mel na danga ko koo lebal ba mu ñuy deseel bor wax nga dëgg
sëy bii de lu ma ci mën danaa ko ci def ba du am 800 000 ci ay mécanicien ki yablu nañu ba noppi waaye dina xam ni nag maa ngi moom la ndax bàjjanay baay. papi man dëgg lañ man ñàkk naa papa ñàkk yaay mais fi mu toll nii maa ngi sant yàlla bu baax ndax yàlla moom bu teggee dara rek teg fa dara rek dafa am lu tax te lépp loo gis mu xew rek da nga koy sant yàlla suñu borom. dëgg la te papi man daanaka yow man li ngay mbébét si man ak tamit à chaque fois tamit man yow man li may yéene man gëm naa ne sax yow sa rak gi nga bokk ndey baay sax yéene woo ko lool. Junior man yàlla def na ne aw ma maanaam rak bu góor bu ma bokkal ndey ak baay man samay àdduna sama famille ñëpp ay jigéen la moo tax tey li gën a yokk a tax ma bëgg laa jàppale li gën a yokk a tax ma bëgg yàlla rafetal suñu ànd mooy yow jàppetuma la xarit dama laa jàppe comme que ma bokkal ndey ak baay sa alal nag sa alal la li ma mën rek mooy ni la Junior kan dem am na benn affaire boo xamante si mën naa ci dara su boobaa nag yow yaa ko yeggaleel sa bopp ceex naa la nag boo tëddee ba guddi nga jëm ko ceex ci sa xel xam ne ay waxi mag laa la wax na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Junior papi naa la xamal leen gis nga man yow li ngeen débét ci man ak li nga yaakaar ci man mun naa laa waatal ni man doo ko mës a rëccu te sa yaakaar du mës a tas ci man. ah kon baax na te dinaa la wax nag leen teraanga man yow man li nga débét ci man ak li nga bëgg a def nii ci man dinaa la fay sa bor ba wis la ndax man uma sa fay ndax lii nii yow lii nii yow nga def ci man dafa jafe papi boo tëddee sa xel sa dal waaw man naa la wax loolu. ah kon baax na xam nga man comme que sama génn bariwul moom te suba damaa war a teel a xëy lënd bi instant bi mi ngi guddi damay nag ñëw nag am yu ma ko si vite fait du tee que ni lu ma ci mënta xam ci li ma la doon wax dinaa la woo téléphone bi incha allah. Me and you for life then xamal ni maa ngi ci sa wér buy tawala nay ma be xamal ni maa ngi ci sa wér nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa buy doole yaay sama àjjana waaw yaay sama àjjana ki nga bëgg ba bëgg. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. yàlla sant yàgg. naka lay. xale yi ñu ngi bu baax alhamdulilah. dangaa war a teel a wàcc nag xam nga ma lay nam. waaye gis nga de ñun xam nga ne moomuñ suñu bopp ñu xam na xam. waaw loolu de moom. dañuy nekk client yi ñuy sonal ñu tamit ñoo tax ñuy sonn. waaw loolu moom dëgg la. ñoom it force jox leen seen cër bu mot moo tax ñuy faral di guddee wàcc. maa yëg nga ne sañ nga. yaa ngi gisoon. ah c'est normal ma gis ko nag gàtt yi. kon baax na. waaw baal ma àq nag ci li ma doon wax barki démb ma la doon tooñ noonu rek xam nga bëgguma nga may wutal keneen tamit. waaw fii ci sa kanam gi nag nga wax ak man nag. réew ma non dama xam ne bul muñ. dama xam ne nga may tuumaal naa ma da nga bëgg keneen nag lu ne nga indil ma ko. non c'est normal parce que comportement bi nga comporté ak man moo ko waral nag mais dara. waaw léegi jéem. kon baax baal ma. waaw dinaa la dégg de nooy def yow xam nga maa ngi woon ci Seyda nekkoon n'est-ce pas loolu moo tax ñu nga déggoo. waaw yëgoon naa xam jot. yaa ma ko doon wax te doon nañ déggoo sax même boobu. yàgg dama laa gëj a gis. yaa ma bàyyi. bàyyi la lu may def su ma la bàyyee. maa ngi woon ci say bi rek mooy loolu boo si nekkee doo am temps doo mën a génn déggoo bi moom mooy loolu yow lu ma la fàtte yow sama xol nga nekk. yaa ngi doon zone de kot. kompo yow. lan laa kompo. bi laay kompo jànq. sëy neex na de man may waaj a sëy sax. dama la toon balaa nga fi dugg na nga ko waajaat de sëy. waaye soo ko defaatee dana métti ci yow de. baal yooyu nag. mu métti nag. non si xam naa ne dana métti ci yow. jigéen dañoo war a góorgóorlu.
waaye góorgóorlu ma ñu ñëwee liggéey ba sonn ñëw ak ci kër gi war a dal nopp ngeen ñu indil problème yoo xam ne kenn xamu ko te problème bi ci gën a rëy mooy dangay doxaan ak ii loolu dafa rafetul ci sa borom kër waaye léegi baal ma naa la baal de xool waaye naa la xamal leen dëkke baal moom bañ a tooñ a ko gën waaye ñun xam nga yaa ngi yéen ñu mën a comprendre wala ñuy tooñ rek naa def sama kent lay kattan su ma def te dara la métti rek waaye na nga góorgóor nag yow ba bàyyi tooñ ñu naa bàyyi tooñ loolu laa am yow daal amul lu ma dugul woon ci xeetu baax baax may kontaan nii di yegg yaa ngi dama lay expliquer samay situation nga may ree lii wa tax du ma fi bëgg a ñëw non dañoo joŋe nag. yow daal bu promettre ma lu bari lu ma joxoon mu dagg lu ma bëgg soo ba ngoon mu taxaw si yàlla dogal ñu sëy bu luyeel ma appartement bu baax au début moom ñu ngi koy fay nice ay jàng naka te góor a lëndëm ni coupure courant général coupure waaj daal daf maa gëmloo bi daa am gëmloo mi ni du fa yor yaa ngi may dégg lu ma bëgg soo ba ngoon mu taxaw si naka te waaji daal yow maa ngi moom a yam suñu loxo jotu suñu ginnaaw ñeme woo ko au début appartement bi doo ko doon fay nice après mu dem ba cas bi critique bi comme jigéen laa te taaru jigéen mooy sëy xas naa ba dugg si ma bëgg koo jàppale ma ne ko dadi léegi dañ dem dëkk ba nekk fa xam naa danga may rey waaye bàyyi ma yeggale ma ne ko dañ dem dëkk ba nekk fa ñu d'accord si loolu ñu dem ba ma fa demee daal maa fa nekk sama wujju peccor ba sama magu jëkkër ak sama jëkkër par la suite la sama magu jëkkër bi dem tukki léegi ku fa des xanaa sama wujju peccor ga moo fi des ak man may jóg di daanu ñuy taqale yoo xam nga dund fii ak dund fee gi ma taamu mais gravul ndax mbëggeel moo ëpp doole lépp te góor ñi dañ lay réer mbër gëm loolu lu xamante ni si bi yow nekkul moo tax dañ naan jigéen ñu bari dañuy dugg ci sëy yër génn non non liñ leen di wan ak ñuy dund moo bokkul te ngaa jël sa temps xool bu baax laa lay dugg ci sëy baax na aw amatu dama lay wuti gis nga yi laa namu ci yow te reetaan yi kenn xamu leen rek yéen da ngeen a bëri pexe ah wuy ma xale bu mel la man nga ne danga koy mere non xalaatuma loolu nag tamit ci àddina non du ma def loolu du ma la mere mais xam nga rek parfois ñu naan bëñ ak laa mel ne dëkk parfois ñu laale mënu ci ñàkk mais na nga xam ne moom maa ngi ci yow bu baax sax waaw li nga ma tuumaal rek man naqaroon moo tax xam nga léegi nee naa la baal na ak jeex na waaw baal naa la c'est sûr c'est sûr di nga ko fàtte incha allah yaa ko wax de waaw loolu man du ma wax luy dañ waaw dadi loolu lépp weesoo nag bëggoon naa xam sa famille tamit xam nga problème yi yëpp ñàkk xam say mbokk moo ko waral jël sa temps yow daal jànq ba un jour nag yàlla bu lay natt da lay natt may génn di seeti sama yaay ay sama jour boobu waa jàmm jànq def damaa jënd sama yaay ay bagage sama mère dama bëgg cadeau pour di ko yóbbul ma fàtte ko nag des fois damaa ëppal te yàkkamteeg yooyu noonu xam nga sama ëppal gi moom du dañ si man changé boobu du ma changé ga changé la ma génn di duggaat pour jël si ko ma dugg sama néeg laa lay tegal nii de sama kaw la sama dara ma fekk sama jëkkër ak sama wujju peccor bi ci sama kaw la jànq loolu noo ko mën a imaginer ñuy waxtaan non te am problème bu dee dañuy waxtaan rek ñu toog ñi nekk si lu leen neex kenn ku ne mel ni la sa yaay juree woon waa ga li nga wax ni ka lu baax la lu jaatu la tamit nekk nit ki xamoo ay mbokkam li nga ma laaj ni lu ma neex la waaye nag doon nañ ci waxtaan fan ya man la su jotee rek incha allah naa la fa présenté samay ba famille bépp nga xam leen ndax tamit loolu lu ma gënal la waaw
yàlla baax na. capitaine. non tey moom sa café gi dafa ala doom gi moom beneen affaire la. loolu daf may neex. bilaay wallaay tey moom dama kontaan ci lépp nag. café gi moom benn la. ci li lay neexee laay bëggee di dox à chaque fois. ah waaw gëm naa loolu. tey moom surprise bu neex laa la defal. kon baax na. sa place préférée la journée. léegi après nag am na beneen bu ko dàkk nag. xam naa loolu dina neex. jigéen ñi yéen a bëri pexe. yéen. non yéen lañ am di. waaw baax na maa ngi xaar sa surprise. baax na. amul benn problème. ñooñu dem ci biir. loolu neex naa dégg. dundee loolu aw moon sax ngoro li ko expliqué waat fenn ndax loolu sama defet la man parce que ba ñëpp bañee maa nangu ma dem ak sama ngor ndax ba may sëy dañ maa yeb te guddi la ma muur yeb ma appliqué loolu te xam ne jigéen fooy sëy bëgg fa leen yaay muñ gumba tëx loo xanaa du loolu lan ma yebee ma nangu lay téye mais daal li naan pexeb jigéen du jeex un jour sama wujju peccor ga bi nee na lampam dafa burle mu oo sama jëkkër pour mu montel ko lampe bi xam lu mu def bàyyi ba sama jëkkër dugg si fekk na mu simeeku ba jongo ma noonu tëgal ko biir si bu xam ne am fi de woo waa dëkk bi yëpp ñu da ko doon jéem a yegg si kawam waaw billaay yow noo gérer situation boobu. nu may gérer jànq ma affolé jaaxle xaw ma nu may def mënu maa wax li ma gisoon mënu maa wax ni mu demee ndax damaa mal placé. yow daal sama jëkkër bi ñu jàpp ko di dóor ba mu amee si problème bopp ma am góomu xol boole ko xam lépp dëgg sama tànk bi waaye boo ànd ak nit ay at nga dem ba nattu dal ko mënoo koo bàyyi ma boole li ma am ak li ma amul. xar sama tànk tubay woddu sol tubay lépp laa boole di ko jàppale di ko soutenir di ko jàppale di jub di daanu jàng kenn xamul lu ma doon durool mu instant boobu ma dem ba benn moment yàlla def li gën mu noppal ma muuru ko nag jaamu si yàlla ndax loolu rek laa amoon temps yooyu laa dellu si sama kër. mais bi mu kiiwee biñ ko dooree noonu amul xëy perdulul xel wala kon déggoo ma nee naa la problème bopp la si jëlee mënumaa dem bàyyi ko parce que moo ma jural samay doom mënuma kaa wan gannaaw mënumaa def leen ma nekk seeg moom mu jàpp ma di ma dóor suba di ma dóor ngoon di ma dóor guddi mu metti woon ma loolu waaye ma xam ne ba muy ni dëgg ànd ak xelam daanu ko def ma xam ne lii lépp pexe jigéen la waaye moom it su ma waxoon dëgg ba ma cay dugg dinaa xool dina nu may considérer ndax mbëggeel moo am solo ci sëy du xaalis mooy sëy du taar mooy sëy mu may dóor suba di ma dóor guddi am na cicatrice bu nekk fi sama yaram moo ko ci def waaye ñeme mu ko wax kenn ku ma ci laaj man dama see gaañu looy wax ma muuru fa nag jaamu si yàlla muuru bu sell seet sama diggante ak sama borom boobu daal ba mu jàllee laa ñibbi si suñu kër ñëw toog si sama wetu yaay xam naa léegi mu woo ma ndax bëggul may guddee fenn ins bi xelam dalatul sax waaye jànq lii de yow kese laa ko wax ak man xaw ma sax lu may wax sama xol dafa fees massa metti na moom man maa ngi foogoon na sax yaa ngi dem voyage mais li nga wax moom metti na trop sax man de xale yi tey dama leen di gis ku ci am 15 ans sax di wax waxu sëy waaye ay buñ xamul li ci biiru sëy ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ji ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko